mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci au miracle bi wala ñu dugal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow li amati mbégte ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan waaye tey damaa seeti suma frère Pawlish Mbaye ma amaat mbégte rek bu baax a baax dalal ko Cheikh Mbacke ceeb fa moo yemul suñ ceeb añu jàmbur ñu ubbi man di ko rap ñu ngi def suñu émission pour pare añ mu bëgg ñu see jiitu nuyul bu ko faal salaamaaleykum nag di nuyu mbokk téléspectateurs yëpp tey dama envie wax li ma saf après bu jeexee jeex na fu ne ay di jëm ku nekkee sa trop sa sant di nuyu Sénégalais ba monde entier xam nga ni temps yi nag léegi moom sérieusement ku ma xam ne léegi damaa dañuy waxtaan sérieusement on est ku ma defar am xale bu gamay bu rafet en plus samay lèvres dafa gën a xong samay dentition weex tàll billaahi wallahi ku ma defar am xale am gamay jantal na attirant na su ma génn ñu xam ne imbécile bay génn su ma génn ñu xam ne boxteel bay génn su ma génn ñu xam ne solokat bay génn ni dëgg booy sol na sa xel daal loo sol mu rafet looy waaye sol mu rafet loo gis mu rafet loo ci xel mu dal mooy def lépp ci àdduna bu sa xel dalul boo sañcee sa xol day tàng bu sa xel dalul booy dal oto da ngay accidenté bu sa xel dalul booy baissé doo daanu bu sa xel dalul booy sango piscine suuf ngay sangoo looy ñaan te yàlla te ñaanal xel mu dal en plus mu jig la li may def damaa jig mu waxi dof dara jik alhamdulilahi rabbil alamin comme ni nga ko waxee rek mu nekk nii moom da nga na nga ko waxee da nga jantal macha allah attirant def la neex xanaa da ngaa démissionné ci kaas ci sëriñ si moo tax temps yi nga jëlaat sa poids delluwaat fa nga nekk. waaw xam nga sëriñ si xew yi nañ li laa doon ñaan yàlla jëlee nga leen fi jëlee naa leen fi ñu xew yi rek kookal la da leen addi kooku mu y'a quelqu'un kooku ak ci nag nga wax naan kaay ki dàqa defal lal ñëw na ki dàqa defal lal ci àddina ñëw na ba li ngay wax ki gën a neex loxo ñëw na ki gën a lal bu baax loo tudd ma teen moo dàqa defal lal ci àddina géej waaye la ne ki lal xam nga lal day mbarke nit bu ko defal day mbarke nit booy tudd sa jabar dafa war am mbarke ki dàqa defal lal ma teen moo dàqa defal armoire tapusi bu aay la jum na gore na xam na boom te li tax mu ne ma ay waajur la bëgg kenn du ko nax ci ay leen boo nax ko ci ay waajur ak njabootam yal na yàlla defal jàmm ci dara jaay Seydina Muhammad kii ma teen ñu avancé moté na borom menuisier bu mag bi ci réew mi nga xamante ne lu mu defarul baaxul ñu koy nuyu bu baax a baax di ko bëgg waaye ginnaaw li nga xamante ne aussi boobu ba léegi jamono ji mi ngi xew ci réew mi ci ay actualité foog ñu taxaw ci loolu waxtaan ci muy sëyu xale jigéen yi nga xamante ne à chaque fois ñu ngi jël di ko exposé ci li nga xamante ne moo di réseaux sociaux yi bu coow amee ñu ne sénégalais nañ ci mandu waaye aussi sénégalais am benn public boo xamante ne dafa mel ni dañoo yàqamti nit ku dugg ci sëy xëy divorcé gisoon nañ ko ci le cas de Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou bi coow la amee commentaire yi bëri gis nañ ko ni ko sénégalais gisee yàqamti woon sëy boobu dañ donte ne waaw rafetlu wuñ ko mais ginnaaw suñu borom defaat ci jàmm ak salaam ba ñoom ñaar ñi nga xamante ne ñoo amoon ay problème delluwaat nañ ci jàmm bi nga ko yëgee nag nga ko yëgee jàngate ak ba ñu yëg nga ci am ba ma yëgee ni dellu su nañ démb damaa kontaan Abdoulaye Diop Khass moom ni mu mel mënut a am koo gën Soumboulou ci àddina xale da ngay sëy xale moo ëmb ngeen am doom bu gaaw si waxam matu jattaan moo ëmb ngeen am doom xale yi fii sëy kenn ëmbagul xale yi nekk ci show bi yëpp dañuy calculer bu ñu ëmbee seen show bi dina yàqu te
mais sumbulu nga takk mu ëmb am ak yow doom c'est rare ci xale bu nekk ci showbiz sumbulu nga takk mu fees dell ak ndaw ci amul xale bu nekk ci showbiz wala bu ci amee ñaar la mos ngaa gis xale bu wane laabaanam ci dëkk bi mun nañu wane ngénte mun nañu wane ngénte sax duñ ko wane mosoo gis ñu ne ngénte nañ diw mariage diw dañu wane xale yi amaguñ doom parce que bëgguñoo am doom parce que dañuy ragal bu ñu amee doom seen àdduna yàqu sumbulu nga takk Ablaye Diop parce que mënut am ku gën sumbulu ci àddina mënut am ku gën a dal sumbulu ci àddina mënut am ku gën a gore sumbulu ci àddina mënut am ku gën a baax sumbulu mënut am ku gën a tabe sumbulu mënut am ku gën a réglé sumbulu barke Seydouna Ablaye Diop xaas bu defoon 6 mois sumbulu amaat jëkkër par force parce que dafa rafet dafa attirant dafa mignon dafa xam boppam xale bu wax nanga dal moom rek nga nekk moom kese la ñu wane télé mu fees dell ak verge da nga amu ci gis xale bu verge ci ñi liggéey télé bari na wala bariwul waxuma ñëpp a ñàkk verge de mais bari la ñett la ngay gis su ma da nga ko takk mu fees dell verge te moom da ngaa ci xale bu wane ñu xale yi wane seen laabaan nañu wane ngeen mais xale bu wane laabaan ku mën a wane sa laabaan kay ku mën a wane sa mariage mooy mën a wane sa laabaan xew mi rek de lañuy wane mais xale ñu wane laabaan sa yaay tëdd na mosoo gis xale bu wane laabaanam ba internet mos nga gis xale bu ñu jébbali mu wane laabaan nag mosoo koo gis saw mariage la ñuy wane kese xale bu wane laabaan mosoo koo gis ci àddina mosoo gis xale yi nekk ci internet ku mën a wane ngénte wane takk kay mën a wane tëdd wala laabaan premier cadeau la ñuy gis ak xew mi mooy laabaan doo gis xale bu ko wane barke alxuraanu kari wax ci nag du neex mais doo gis xale bu wane laabaan mariage la ñuy wane parce que loolu noonu ñu wane laabaan mais laabaan doo gis xale bu ko wane ci internet bi du am ci àddina ñu naan ay kees rek sutura dañuy fenn amuñu kees amuñu sutura ñoom ñëpp amul kenn ku ci verse wala ku ci verse ñett lay doon du ñëpp neemal ñëpp a ñàkk a verse mais ñi ci verse ñett lay doon mais lan moo tax à chaque fois ñi nga xamante ni dañoo nekk ay nit ñu siiw wala ñu doon artiste bu ñu sëyee seen sëy nekk ci internet bi ñu bëri dañuy faral di wax benn commentaire sëy bi du yàgg lan moo tax sénégalais am gis-gis boobu ci doomu aadama nit kuy dugg ci sëy duñu la encourager motiver la wax à chaque fois sa sëy du yàgg lañ lay wax parce que ba ci sëy bi dañ ko doon xaar waaye suñu borom njuy na leen ni ñu bindoo moo bon ni ñu seen melokaan moo bon télé day fakk jigéen mayul ma jigéen bu wane télé day gis boppam day foog ni bu àddoo doon tukki da koy jàpp te télé du dara li gën a yomb ci àdduna télé du dara seen salaire li gën a métti 150 000 la xanaa ñu am seen i maraane paa ci suuf paa yi manqué tamit di leen may oto di leen may ay di leen defal seen i appartement yi te télé du dara télé gën a yomb dugg ci àdduna télé gën a yomb dugg télé du dara moo tax journaliste amatu ci àddina dëkk bépp télé la dëkk yëpp internet la dëkk bépp site la foo tourné madame Jolie Moussa kese xale yi jànguñu télé xamuñu ñuy liggéey télé xamuñu ñoom daal nañu génn ak seen i beauté te beauté nekkul télé télé da nga koy jàng man ba ma gëjee seetaan télé yàgg na kenn waxuñu lu njariñ askan wi ñuy waaraate waaruñu lu baax mosuma gis ñi liggéey télé lépp la général des fois nga gis oustaz boo xam ne waarate yëpp ay gaaru waare la waarate kay da ngay wax nit na sangu set mos nga gis oustaz bi wax sangu set ko dul sunu papa oustaz Alioune Sall nu tudd Iran Ndaw rek laa gis mu waxi sangu set moom kese laay gis moom képp laay gis laa wax ñun xale yëpp kenn mu si sangu set parce que ñu ñuy war a jàngal sangu set ci télé bi ñoom du ñu wax waxi sangu set ay sëy bii day tas ay sa ngoro sa jëkkër ji nit ku soxor oustaz yoo xam ne du ñu wax waxi sangu set waxi sëy ja oustaz waxi ñoom dafa mel ne ñoom alxuraan amul ay sëy bu tas nit ki boo koy jàngal boo nekkee ci télé di waaraate yow nekk ci télé di waaraate del wax na xale yu ndaw yi di sangu set di xam ni ñuy sangoo jene ba di xam ni ñuy defee julli mais doo gis mukkuñu waar ñun ñëpp barke alxuraan da mu yow ak keneen pour sangu set dama ko pratiquer dama ko jàng ba mun ko man mën naa ko parce que ñoom xamuñu ni ñu koy jàngee man mënuma ko ba tey baa li nga wax sérieusement naa la ci dimbali après dimbali ma ci man su ma ko yaakaaroon ci ñi nekk télé bi ko duñ ko mën oustaz Iran Ndaw daal muy wax waxi sang ñi nekk télé bi lu neex la ñuy wax ay sëy bi tas na ay bu sa xol tàngee ay nii kii bon na loolu nga xam loolu baax na ci ab réew te ñu war a nekk ci télé di gaaruwaay oustaz soo xam ne gaaruwaay rek lay nekkee ci internet bi kii nit ku bon baaxul nit ku araam sangu set dañ koy wax ñoom mais jamais de la vie ñu wax waxi sangu set amul duñ ko wax waxi sëy bii day tas sa jëkkër bay tas moom rapport boo tee ba wax sa jëkkër rapport nga ne boo paree rapport nga sangu jëne ba sobe baa ko ci doomu aadama te ñoom ñoo ko war a jàngal te ñu ko jàngale moo tax oustaz yi nekk fi gëwuma leen man faale man gëwuma leen oustaz Iran Ndaw daal laa xam ne moom bu waxee nit ñi dégg ko te li muy wax uqale te dëgg la xale yaa ngi tas seen sëy ñoom bu ñu waaraatee sëy amaana xale yi bu ñu déggee loolu sëy mën nañoo toog
mais sëy bu tas sa wujj bi da lay mere sa jëkkër ji dee ko def lii loolu oustaz na arrêté loolu. ba pare impliqué noo càgga. dama lay wax man dama lay wax li ma xam oustaz dëgg ci Iran Ndaw laa xam ni oustaz la tey day wax dëggantaan Njaay. mais xale yi mais léegi mais Sénégal léegi dafa ne ku jul liggéey télé ku jug liggéey télé ku taxawaal ba sa tànk pënd wala nga dekk ci dëkk bi wër ba sa kii nga ne xaar ñu dem liggéey télé gën a yomb ci àddina léegi télé amatul valeur. télé amatul impact télé bu mosaan tàkk Sénégal yëpp doon seetaan télé tàkk. mais lan moo tax nga dugg ci discours bi te man leneen laa la laaj. nga dugg ci dama bëgg a waxaale sama soxla lépp. ok xam naa yooyu dama ko laaj yow. bëgg a waxaale sama soxla yëpp li ngay laaj des fois da nga koy tëb. non parce que man si li ma lay laaj mooy ñi nga xamante ne à chaque fois dañuy toog di xaar nit koo xamante ne gis nañ mariage am ñu bëri toog ne sëy bi du dem. day tas moo tax ma dugg ci oustaz bu leen oustaz doon waaraate ci sëy kon sëy du bëri du tas. bu leen jàngal luy sëy. gis nga doom yu yàgg ak doom yu léegi ni mel. différence bi. xool doom yu yàgg doom yu yàgg ak doom yu léegi ni mel dañuy gaaw a dee seen ëmb ñu wane ko. seen lekk ñu wane ko seen feebar ñu wane ko. kon mag yu njëkk ya mun nañu ëmb boobu si duñu xam ne kii ëmb na am doom ba ngénte duñu xam ne kii am na doom xoolal ay doom yu ñuy jur doom yi ay prématuré doom yu matul. doom yoo xam ne seen i bët patt na doom yoo xam ne seen patt xuur yi dem na doom yoo xam ne seen lépp seen yëpp ubbeeku doom yoo xam ne seen dotom nañ mënuñoo wax doom yoo xam ne seen da nga gis ko doom yoo xam ne am duñu am ween seen weeni nooxu na doom yoo xam ne duñu am sulu seen sulu yi dàgg na doom yoo xam ne duñu am dara parce que ni ñu koy wane télé moo am nooy ëmbee nga xam ne ëmb ni mel juróom-ñeenti weer nga ëmb ko xamoo ki nga ëmb wàlliwu la xamoo la nga ne ko fàng si neb ko sama dray sa doom bi ñu dem hôpital ñu dem kii test grossesse après kay day am doom loolu dafa am chance xoolal doom yi njëkk yi niñ taaye am yaram am doole jantal am doole sinon mais xoolal léegi doom yi njëkk yi mosoo gi doom léegi xale bu judd am nekk 2 mètres amul tun parce que seen ni ñuy sëyee baaxul bu la sa dëkk laayee sa bopp sa nga mer bébé yow defal na yaa ngi may gaaj de bu ma def fii dafa rapport nang kooku mooy min daa ñii la jël nañ ma tamit ñii fag kooku la yaa quelqu'un nooy sëyee di takk sa jëkkër di ko takk ay monot aji baal ma amul problème aji moom dafa baax nooy sëyee nooy taalaam mu gën a weex nooy sëyee nooy sëyee di jël sa jëkkër di ko monote loolu am na ci lislaam mu war laa jural wàlliwu war laa jural président nga jàppal nga naan li système bu bees ay karabaat yow kay nit ki kay booy rafetlu si jëkkër na nekk loo xam ne day sedd sa xol nga jox ko ba mu mat sër lal becco gisatuma ko ci àdduna xale yi léegi solatuñ becco ne dañuy jaay jógee kër sol stilin sol ay cravate yi dóor si jëkk naan bébé naan bés bokku la fu amati sëy moo tax ay doom yi ay doom yoo xam ne yi ñuy jur doom yoo xam ne barke alxuraanu karim dañuy gàtt seen taay di gàtt seen dotom duñ mën a wax duñ mën a sa jëkkër nooy defee ak moom rapport di ko takk ay loxo di ko jéng nooy defee sa jëkkër di ko jéng moo tax sëy amatul léegi xale yi ne dañuy jógee ba ñu rey seen jëkkër de seen doom yi lañuy rey sa jëkkër boo koy jox boppam na yow na sa lépp na nga ko defee ak yéene mais jël sa jëkkër mënote ko takk tànk yi loolu rapport la baaxul yaa nañ ci yàlla moo tax seen doom yi xool li ñuy def seen lépp ay peer nga gis ko ku jur doom joo xam ne semaine mu gaañu wala 2 semaines mu gaañu sa jëkkër boo koy jox sa bopp da nga koy plaisir bi ngay am sa bopp waaye di ko wax naan da ngay jógee bébé tey dama laa bëgg a jéng dama laa bëgg a takk tey moom bébé tey na li ñuy rapport xamuñu ci dara des fois ku góor gi foog ne moo gaañ mooy jàmbaar te du jàmbaar des fois ku góor ki jàpp jabaram di weer mu naan bébé foncé bébé s'il te plaît fonce te jotu ko sax fa paaka dugg toñaat kuddu ci noir mbaatto li dafa mën dara xale yi léegi sëy amatul ak kuur sëy amatul fi ñoom ñëpp ay giwin lañ xam naa ne loolu moom doy na waar. ku mën a wane sa mariage moom mën a wane sa jébbale. waaw loolu laal nga bëgg yow.
nañu koy wane mais ci tëj ak yow ci point bi nga xamante ne aussi sànq développé woon nañ ko muy affaire Soumboulou ak Abdoulaye Diop Khass bi lan la ci Sénégalais mën a jàngee ci loo xamante ne saa su ne rek nit ñi dañuy yàqamte divorce am nit ñi dañuy yàqamte ñaar ñi tàqali ko ba ku ne dem sa yoon ba mbir bu amee ku ne àddu ci tey ñu ñëw yeeyaat Sénégalais lan la Sénégal mën a jàngee wala nit mën ko see jàng. non du ma ne Sénégalais nañ ko jàng parce que ñoom seen sëy ñoo ko génne ci mbedd. ñoo tas ci mbedd ñu ko takkaat ci mbedd. Soumboulou ku baax la. Abdoulaye Diop Khass na xam ne am na jabar ju baax jabar ju neex a sëyal jabar ju xam boppam. Soumboulou amul kenn looy wax ci moom lu bon parce que amul wayu ñaaw moom képp nga gis ci xale mu réglé tranquille xam boppam xam mooy kan ak loo ko mën a wax ci àdduna danaan kii dafa nit jigéen bu téye boppam rek loo ko mën a wax amul chance loo ko mën a waxal amul chance. mais diggante jëkkër ak jabar wax ci lu rafet wala maandu ci am na solo ndax déggoon nañ ci lu ne. dañ kaa tëj ak tere ko liggéey. ñi si doon wax lu ñaaw loolu yëpp tey nan la ñuy def. ginnaaw ba jiboo amaate. waaw jëkkër ji moo war a xam ne kilifa la jëkkër ji moo war a xam ne moom nekkul ku ndaw Abdoulaye Diop Khass ku ndaw Abdoulaye Diop Khass moo war a xam ne kilifa la sëy bi mu exploité ci internet bi amul chance parce que mu dépassé na foofu romb na foofu. ak niveau bi ak capacité bi ni mu mel dépassé na sëyu internet sëriñ la. kilifa da nga war a xam ne kilifa la. takk jamono kilifa. mos ngaa kii buri bàcc rek Balla Gaye yi nekk ci internet bi di wax ay di kii non amul parce que damay xam ni waaye c'est dama xam ni ñu ay kii Abdoulaye Diop Khass kilifa la te dafa takk jabar ju baax. xoolal Balla Gaye amul kenn kuy wax ci bon lu sëyam dafa yor jabaram ni mu ko yoree jabaram tamit neex a sëyal. essayer comprendre. dafa am sëy yoo xam ne suñu borom dafa am borom tur yoo xam ne suñu borom moo leen def li ñu def kenn mënu ci dara. sëy boobu bu ci ñëpp waxee yow fexeel ko yow ku góor ki naka sagal jabaram Balla Gaye dafa sagal jabaram de dugal ko ci kër ko rafet doo ko oto mu nekk ci jàmm juróom moom ay doom yu am barkeel kenn gisul kii ma wax lii bu dee wax lii wala lii def lii ko nit ñaa leen di sosal mais pour nit ko gis ñu wax ci ñoom ñaa amul waxkat yi daañu wax ci ñoom lu bon fii Soumboulou Abdoulaye Diop Khass fii Soumboulou buru bàcce ak Balla Gaye fi ñu toll Abdoulaye Diop Khass ak kii fan wala toll mën nañoo rayante ba àdduna tukki kenn du ko xam. jàpp seen ñàmbur. parce que sëy bu ne benn sëy ne ñu koy rayante. mais rayante naa fu yem mais rayante rek internet bi tas na ko amul chance. sëyu internet da koy tas. wallaay dëgg la. sëyu internet bu internet takk internet sa koy tas. xale yi nañ xam ni ak góor ñi nanu sagal seen jabar yi. noonu ni da nga internet bëgg suñu borom moo yor xew moo yor siiw. moo yor xew yi bu dee bëggoo xew yi ba yàqal sa sëy kay yow la. Abdoulaye Diop Khass moom tollul foofu moom kilifa la. te dafa takk jabar ju baax jabar ju rafet. macha allah jabar ju rafet la takk. amul benn xale bu ci verge. a takk xale bu fees dell bu verge ku mu takkoon tey du verge Soumboulou laa gis mu verge jébbileem nit ñi xam ne kii dafa verge. léegi xale yi amul benn xale bi war a jébbileem to xale yi nekk internet bi mariage la ñu wane kese mariage la ñu wane wala des fois bu dee ba xam ne mënut a dee ñu dem jëndi verge te verge gën a yomb léegi. 300 kii lay jar. ay 25 000 lay jar ñu koy jënd te ku ne xam ne ndaw ak verge ndaw ak lu ñu jënd bokkul. des fois nag sa jëkkër sagal la waaye xam ne ni yow verge nit ñi nañ xam ni xale yi nañ suy te rek tax waaye seen sëy yu ñu exploité ci internet. ku sëy bu ci internet day tas après. sëy yëppay tas xale yi. ñoo ñëppay tas xale yi nii. mu yow comprendre yow. macha allah ñoom ñëppay tas ñoom ñaana ma ko suñu borom waaye dama xam ne ñoom ñëppay tas. sëy bu internet takk dañuy tas parce que alxuraan ko dañuy tas. yal na si yàlla def jàmm kon sëy nooy sëy mais di jonge ba mais xam li ma gën a métti. des fois nga gis góor dox di yaaba. ñu naan dafa accident rek tànkam day métti. ni nga def ak ni la sa jabar ñu lay takkee am na góor yu manqué nangu ubbeeku ñu takk say tànk takk say loxo jéng la nga ni baat say xuur ne waat nga di nga tëdd ñu naan day def rapport sauvage doomu sauvage ngay jur rek doom joo xam ne amul di nga gis doom joo xam ne weenam day peer wala bopp xuur bi peer wala ñu naan dafa am fibrome wala ñu naan prématuré la defee rapport sauvage war a am doom ju baax doom ju sauvage ngay am kay
waaye takk sa nga manqué nag sa bu dee góor gu taat yu weex la sa taat yu weex ka di dung ñu takk say tànk nga heure sa taat yi weex bu dee nga ñu ne takk nga ne mbaat sa taatu gaat nga ñu naan bébé tey amul sauvage lañ bëgg nga ne ko bébé pas souci takk say loxo takk say tànk nga ne mbaat xoolu góor bu takk mu dee mbaat lépp a bàyyi xool nuy mel mooy raw xar mun fees te léppay wàcc loolu loolu yow loolu nuy amee doom ju am barke nit ki kay booy seeg sa jëkkër na nga am sëru nocc bu weex tàll def sa becco def sa cuuraay ba mu neex sëy ngeen defar sëy bu neex rapport bu neex jàpp seen ñàmbur boo leen juri bu dee doo leen am doom ju am barkeel wala am doom boo xam ne doomu kilifa la yàlla ba tekki mais nooy nekkee say jëkkër takk fii ay manot takk mais te ku nekk police takk fii sa ay manot nga bébé tey moom surprise laa defal sànni ay fleur nga foog yow yaa ci sànni ay fleur bébé s'il te plaît tëddal nga ni mbaat ak say xuur ñu takk say takk nga ni mbaat te dégg naa dañuy yar ay yar di dóore ay caravage varet nga naan bébé s'il te plaît mais loolu lu amee doom ju am barke mais loolu nooy amee doom ñu am barke nooy amee doom ñu am barke sëy leen ngeen bàyyi sëy rapport sauvage bi ngeen di def. métti na de dégg naa. doo métti di ba nga góor gu dox pet xuur wi di laajte mu métti nga ñu naan dafa wànkat ñu naan dafa accident sa jabar lay takk jàppale dóor la ba nga yàqu boo génnee ñu naan sama yi mooy métti sa dara métti yaa bëgg amul sauvage ba rey sa bopp. sëy leen ngeen sëy te yar rek tax ngeen bàyyi xale amul sauvage bi ngeen def amul sauvage bi doomu sauvage ngay jur de. baax na amul yow noo jëlee sa jëkkër ni góor mel. wallaahi nga takk ko moom mu manqué ne mbatt tamit taag ay taat yu weex bu dee nag ku dul diwloo sa taat day gën a weex ne mbatt jëppal ay cravage yu douze ra daal bees beaucoup nga naan bébé foncé mais loolu bonne santé am chef da ngay retaan ancien Mbacké affaire sëy lañu wax dafa sari sa non chef non ba kii du génne police baax xam naa ne point boobu bu ñu si taxawee tuuti léegi ray fi nit te bëgguma ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw caméra bi gaañu s'il te plaît dafa mel ni Cheikh day reetaan day ree kay kii day génn léegi Cheikh pour reetaan waa s'il te plaît affaire sëy la waaw ay volleyball lu ne la liy dóor seen xaw taat yi des fois góor jékki-jékki taat yi noox ay volleyball mais ni ta xale ni ñuy defee rapport dafa métti ay volleyball ni ñuy defee rapport dafa métti des fois nga gis góor gu jékki-jékki rek taat yëpp wàcc te xamul ko ñu naan dafa feew dafa jabet kii ndeysaan day xalaat jabat yi moo jaaw rapport sauvage moo métti yow takk say tànk takk ñu ubbi la nga ñu ubbi la ñu mel ne ko ñu daaj mu mel ne xam xar buñ feet ñu bëggee del bi wow ni lay ubbee jam ci ay pont mais xanaa xale yi dañu jàng l'islam dañu jàng diine ci l'islam dafa ne sax booy seeg sa soxna sax waroo sax taal lampe. waaw mais xale yi nag lépp la ñuy taal lampe yu rouge bu te mayul ma góor gu taat yu weex barke alxuraanu karim sëy yu weex tàll non rapport man su ma tudd des fois nga gis góor gu ci di yaaba ñu naan dafa wànkaat ay dafa xuuxaar sabar sauvage Cheikh amul sauvage moo metti ubbi la noo ubbee nit ubbi ko ba booy laal buy doxoot ubbi nit taawi ko mais boo dee nag borom taaru wuréy nga am nag bu lay toog sa xuur yi daan baat ñan ci yàlla mosul Cheikh ñii def amul sauvage bu leen jur ngeen doom bu ngeen ba jur doomu wàllu ba yéen ñi sëy lay conseillé xale góor yéen mat leen boo gisee sa kër lamp yi tàkk nga gis seeti dawal nga génn ndax amul sauvage nga fay fekk mais ngay daw mais yow nooy gisee ab monot ci néeg mais yow nekkoo tribunal nga gis monot lu muy def ci néeg yow sa jabar du policier sa jëkkër du policier gis monot doo daw nit ki lu may def tey bàyyi ko góor ki ma ñëw bébé tey lii la ngeen ko tey dama am envie monoté la nga manqué ñu jéng la nga ne taat sa taatu weex ñu ne jéng ne mbaat ñu jàpp la sëy la parce que booy dox da ngay yaaba am na xale yu jigéen ñoo xam ne seen rapport day yàgg parce que duñ daanu bëgguñu daanu duñ gaaw a daanu nit ñi sëy damay conseil sëykat yi régler leen ngeen xam ne sëy du caaxaan pour ngeen am doomu wàlliwu bàyyi amul sauvage bi ngeen def seen jëkkër yi bu jógee jigéen bu dee góor yaay dee rek. li ngay waxee nii ak xol nii. damaa gis ku ci génn àddina. da nga cee dund wala dafa. damaa gis sama xarit yu bari ëmar sauvage lay def ku gis léegi màggee nañ ñii ñu ngi doxee bant ñii ñu ngi doxee beeke ñii ñu ngi doxee puus loo wax mu ne sauvage sama def lii Cheikh da ngay retaan yàlla jàmm yàgg nañu bàyyi li nga xamante ne moo di sauvage ndax buñ ko toppee léegi dinañ yàq suñu émission man ak moom Pawlish Mbaye vraiment Pawlish Mbaye seetlu nañ léegi
yàlla jàmm yàgg police ñu mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu dugal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow